yii ma leen di jàngal na ngeen ko def. kattante bari na façon waaye ñeenti façon kattante yi ma leen di jàngal na ngeen ko def. benn bu ci njëkk dafa am kattante boo xam ne pour juboo la boo meroo ba pare pour juboo dafa am kattante bu tudd juboo. am kattante boo xam ne garab la faj la saafara la maanaam day saafara yaram moo ànd laa buree yam. mu am kattante boo xam ne yar la baatin bi dañ ciy tooñ di fayu. mu am kattante boo xam ne mémoire la pour fàttaliku la memory pour fàttaliku. ñeenti façon katt yi nag bu ngeen ko xamee seen sëy mën na baax mën na dem te dafay baax day dem nag. waaye ma wax leen ne pour katt jaar yoon dëgg ak lu mën a xew koy war naa dëgër koddal war naa jub te li gën ci koddal bu dëgër te jub mooy àndalaa buri wala doy waar wala soq muy garabu 100% naturel yi nga xam ne Cheikh Ahmed mii ngeen jàkkaar lool moo koy indi ci réew mi. ma bëgg nag ngeen woote ci numéro yi jënd. numéro Gambie moo am numéro Sénégal ñeent la numéro Amérique benn. lu dul numéro yii keneen ku ci jënd la nga jënd yaa xam man garanti wu ma la ko. bu dee Amérique 929 867 8643 $60 lay jar ci Amérique. bu dee Gambie 59 ñaari 5 ñetti 5 $2000 lay jar Gambie nomba bi képp moo ko fay jaay. awma représentatif awma ku ma teewal naan may jaay fii may yor fale awma ko. bu fekkee Sénégal nag da ngay def 78 598 06 06 muy benn numéro. ñaareel ba 77 478 12 12 muy ñaari numéro. ñetteel ba 77 285 38 38 muy ñetti numéro. ñeenteel ba 77 372 96 96 muy ñeenti numéro. ma fàttali leen ne on the 10th of December le 10 décembre lay indi produit pour jigéen. ñetti produit lay doon. bii dafay neexal sa bajo bi ba pare nga am envie góor luñ la katt du doy muy benn. ñaareel ba daf lay tooyal xepp ba mel ni danga sawlal bi te dangay neex muy ñaar. ak boo xam ne xorom la danga koy def ci lekk yéen ñaar ñu koy lekk du ngeen bàyyi wante ba àdduna tukki. fi mu nekk ni dama sol mbubb pour dimbale jigéen ñi. bu kenn yónnee xaalis waaye denc leen ko le 10 ngeen daw jëndi ko mu jeex. li njëkk ci waxtaani tey bi yéen suma taalibe yi ñu dugg ci waxtaan wi nag mooy kattante boo xam ne pour juboo la dafa am solo. xanaa xamuleen ne lu ngeen mën a jotee ak lu mënti xew jumtuwaay bi ngeen mën a jëfandikoo pour jàmm am ci seen diggante dara da cee jiituwul kat. gis nga su ngeen waxtaanee ba pare mag yi ñëw wax nangam yow mi tooñoon fexeel tëddee sa partner tëddee boo xam ne musoo ko tëddee. ma wax leen benn secret yéen xale yi man yenn saay ma cokkaas suma jabar fekk dara xew dama bëgg ñu tongoo laalante juboo moo dàq bi ngeen di juboo danga koy laal yéene
yàlla bu sa jabar fay nag ñu dem indi ko ba mu ñëw ci kër gi première laal boobu day mel ni jànq leen la jox. ñu jànq yu bari dañuy créer problème pour problème mën a am ñu mën a tongoo ku nekk téye sa bopp ngeen namante pour ngeen mën a laalante mu neex. kon katante bu tudd juboo la tudd. gis nga katante juboo nag lu ci bari ci la doom di am su ngeen ko seetloo. mere sa jëkkër waaw man kay pare naa dootuma ko jural doom booy tëdd di ëmb. booy tëdd di ëmb. yee lu leer laa leen di wax. maanaam yéen du ngeen sax comprendre mais jeeg ji comprendre neen heureusement am neen kàddu man maa yor kàddu jeeg ji. maanaam katante juboo lu ci ëpp ca ngay ëmbe booy jug di jugaale ëmb naan daf ma rëcc ak tayuma ko. yàlla bul ko kepp nag bañ roof la ci guddi gi nii xaw a juboog yow teg la ko réel teel da ngay ëmb. kon ginnaaw bu ngeen amee problème ak seen jëkkër yi bu leen fa nekk di expliquer c'est-à-dire dafay gudd. bàyyi leen loolu. xam ngeen lan ngeen war a def tëddee ko rek tëddee ko muy benn façon tëddante ci biir néegi sëy. kon ñu réviser classe bi ñaata katante laa leen war a jàngal ñeent. bu njëkk bi nu mu tudd juboo. waaw mooy katante juboo. d'accord noté ngeen bu baax. léegi ñu ñëw ci katante bi nga xam ne saafara la. saafara boo xam ne dalay faj. maa ngi leen di xamal ne am na yenn feebar am na yenn jàngoro wallahi laalante bu neex daf koy faj. dama ne am na yenn jàngoro am na yenn feebar laalante bu jaar yoon daf koy faj. xam nga su ma ne laalante bu jaar yoon nag bu jaar yoon lay wax man. waxuma dugal koy génnee koy waxuma bu faju dara day yokk feebar sax. ci anglais dañuy wax naan sex and make love. katante ak sëy no da ngay sëy. katante mooy mu dugal koy timbax la ko nga rimbax ko mooy katante. non waaye laalante nag sëy affaire la bu jaar yoon dafay faj. léeg-léeg sa ndigg li xaw a métti ñu dóor la ñaari buum yu baax nga yeewu ne ñokket ndigg li dem na. laalante garab la bu jaaree yoon waaye bu jaaree jaar yoon nag moom moo raw hôpital. gis ngeen nag waa nan lañuy laalante boo xam ne saafara la. laalante saafara lépp ndànk nga koy def. Mohamed Dieye Tailleur New York demal tëddi. laalante pour faj lu ne ndànk la te élégance moo koy def. sa jabar yeewu nii yaram bi xaw a bañ nga koy laal bu ko teg sa yaram bi. bu ko juutal. bu ko fob teg ko sa kaw muy relli yaram bi neexut. booy laal jigéen joo xam ne dafa yeewu daal sentirut bien wala xol bi neexut. dangay mel ni ku yor sa bébé. boo amee huile sotti ko ci yaram bi bam tooy nga di ko bës ndànk fu ne nga laal. ci biir bës beeg maase bi boo yeggee ci cuus bi jël ci sa temps. di ko laal ndànk mel ni soxlawoo la ngay def. di raay pooci di écarter di ko baaraam yu neex te bul dugal sa baaraam ci biir lépp def ko ndànk.
nga jàpp ci ndigg li wàccee jël pooj bi tibb puus tuuti puusaat tuuti ba am espace ci diggante bi nga jël sa ñaari loxo yi teg ci diggante mbaggam mi yëkkati sa dënn bi bu ko teg ci yaramam bi yaramam neexul nga xaw a jël sa cunc bi teg ko nii di ko fóon bu soft def ko ndànk-ndànk sooy dugalal ndànk booy génneel ndànk bul accéléré rill bul def loolu defal ndànk noonu nga koy jàppee boo ko jàppee noonu di nga dégg moom mun a commencé di dimbale boppam feebar baa ngay dëñ nag ma ne ko feebar baa ngay dëñ maanatu dooma bàyyi ma laay fal ñi nga may tudd xaalis di yàq suma programme maa ngi jàngale yéen 72 heures pour maanatu fu mu nekk mu ngi ma déconcentré xaalis la may wax nii ne xaalis dugg na fi mu nekk nii moom mun naa leen a fàtte xamatuma sax fu ma nekkoon may leen ma ñëw kii dafa xam fuy métti ci man maanatu mënuloo bàyyi su ma nekkee ci live di jàngale sol suma tuni nga may message ay xaalis mënoo woon a xaar ba ma pare live nga message ma ko loolu mënu nekk kii duma ko sax message xaar leen may leen ma defante yéen kii foog ñu 72 heures ko yii dafa ëpp déconcentré na ma mënoo bàyyi su ma nekkee ci live bi di jàngal nit ñi nga leen di déconcentré di yónnee mbiri xaalis di ma jaxase fu mu nekk live bi ñëpp a ngi la mere. man dama fàtte woon ni sa ngay live. kon respecté wu ma non kon kay jaratut may live mën naa toog noppale ko rek. non 10 heures jotagul di. 10 heures jotagul kon ban heure a jot. lu ma ci xam. 10 heures 19 nga dem di yàqal nit ñi seen programme xam nga lii tam jaaduwul. bul wax loolu. ci kanam. waaw baax na. yéen tamit naa fekk ngeen maa ngi leen di jaxaseeg moom du ngeen wax ay bal ngeen noppi toog bàyyi ma ak moom. xam ngeen yi day tax man duma dugg seen guerre. yéen moom mënu leen bés dara maa ngi defante ak ngir yéen seen jëmm ngeen noppi. léegi booy laal boo xam ne pour faj la doo def bu baax réll dóor déedéet lépp doucement nga koy def. léegi nag boo defee doucement bu yaram bi bàyyinde ko feccee ko moom mooy commencé nag di dóor bu commencé dóor bësal mbagg bi na ko non bébé attends xaaral suy daanu dafay fuddu di nga dégg yax yi ne karaj keppal ko tànkam yi kepp benn cuus bi sa gémmiñ gi téye benn bi sa loxo bàyyi ko mu daanu ba tànk yi lox ba pare nga sàng ko malaan ba mu des bopp bi nga jël bopp bi teg ci sa mbagg bi di coxotaan karaw gi xanaa xamoo coxotaan karaw dañ koy coxotaan raay ak coxotaan karaw du benn dangay coxotaan nii nga koy def nii day nelaw man ku coxotaan suma karaw ma nelaw de leen coxotaan seen karaw yi jabar yi dafa am solo mooy dugal say loxo bi nii muy gaaw nga mel ni kuy xoosaale der bi surtout bu borom bëree karaw loolu dafay neex de leen coxotaan ñi da ngeen fa coxotaan fii rek la yaram mi doomu adama fépp la ñuy coxotaan yéen seen doom yi du ngeen leen di coxotaan naan yii lex yi ngeen di coxotaan ci baat xamu leen ko coxotaan ci faar xamu leen ko coxotaan ci pooj xamu leen ko coxotaan ci tànk xamu leen ko imbécile yi ngeen doon ngeen foog ne coxotaan fii rek la lii day gaañ nit da ngeen di gaañ fii du coxotaan diggi ginnaaw sax dañ la ci coxotaan mu reetaan am leen seen xale ngeen coxotaan digg ginnaaw gi da ngay dégg muy reetaan naan nii mais magam jëmm nga koy coxotaan ci jëm man mus naa am na benn sëriñ bu amoon benn gel ñii fo gel bi na ko man foo laa bëgg sëriñ bi da ko coxotaan ba gel bi mu ne xamutoon ne foofu da koy reetaan loo coxotaan normal dee leen coxotaan seen karawu jabar yi nii jàpp seen non am na ñu ko mën nag am na ñoo xam ne gis nga buñ la ne nii da ngay ŋaang nii ngay def da ngay ŋaang yow
nii day mel ni sa bopp bi leen wekki affaire bu neex laa lay wax nii coxotaan karaw jigéen léppam bànneex la yow lan xarit tabaski xuuri sa den koy lakk mbàq yi ñu defar der gi ñu jullee jigéen a raw xarum tabaski lépp bànneex la lépp gis nga nag su fekkee ne def nga nii da ngay gis sa jabar ji nga xam ne yaram bi neexutoon bët yi commencé nag di ubbeeku normal bët yi sa yaram boo ko tegut dóoroo ko bu baax daanu ba muy daanu dafay fàcc ñaata yoon ci yéen la dal nga yëg ne am na lu lay metti nga laalante mu dañ te xanaa xamoo buñ la laalee ba sa yaram tas boo laalante waatee mu dañ décharge daanu bi ci boppam moo lay dimbale laalante garab la waaye ma wax leen garab gi gën a neex ci laalante xam ngeen mooy lan am na ñoo xam ne boo leen laalee am wërsëg am na ñoo xam ne buñ la laalee nga am wërsëg waaye laalante dafay dindi stress ak jaaxle bu nekkoon ci yow laalante daf koy dindi laalante dafay dindi jaaxle ak stress bu mënoon a nekk ci yow célibataire Lyon France 28 ans bëgg a sonal nit ñi yow boo dee célibataire nekk Lyon nekk France lu ci suñu yoon ngay commenter rek ca xaj yéen a ngi dégg kon muy ñaari façon katt yu ma leen jàngal mu des yeneen ñaar benn kattante bu njëkk mooy kattante bu tudd nan taalibe yu première kattante nu mu tudd juboo très bien yéen a ngi mokkal beneen bi nu mu tudd saafara nii la léegi ngeen mën katt ku ko mën mu jaar yoon rek foo sëy toog fa juboo ak saafara ñu jàll ci ban caw sa xiir kattante boo xam ne yar la dangay yar ki nga ko séqal déglu leen ma bu baax nag alquran dafa wax mu ne boo amee jabar mu def lu defuwul wax lu waxuwul mu ne yedd ko soo ko yeddee saafara amu ci yàlla mu ne dencal sa bagaas yi bul ko tëddee yar ko ci sa kooy bi boo ko yaree sa kooy bi saafarawul nag mu ne na nga dóor dóor boo xam ne dóori gàcce la waaye du dóori mettit comme nga ne nii yem ci bu loolu sottiwul nag waxal kilifa yi ñu ñëw waxtaan bu sottiwul fase ko te na rafet lii ma wax ni alquran la de ñi jàng neen ko yéen ñiy wuti preuve dem leen seeti ko waaye aayaw yu leer képp nag laa fi wax yàlla moo ko wax moo tax su yàlla mënee am temps di wax góor téyel sa koy bi bul katt sa jabar bu defee nangam yéen ngeen ne bu ñu waxtaanee kattante dañoo réew te yàlla di ñu ko jàngal moo tax man mënuma comprendre te aaya bii ma wax den koy jullee nag dañuy julli nii di ko tari ci biir julli gi dagan man bu ma taalee laay wax ko dama réew kon de yàlla ma gën a réew ma wax ma ne am na laalante boo xam ne yar la tudd yar xam nga tey am na couple boo xam ne dama leen doon defal thérapie démb ci ngoon gi xam nga bu suma live jeexee boo ma soxlaa danga may fay boo ma fayee waxtaan ak man ma jox la suma temps nga laaj ma tontu la léeg-léeg ma dugalal la ci seetal la wax la xam-xam
waaye live bi jeex nga ñëw gàddu sa soxla xaw ma foo fëxër sëñ bi dama laa soxla daa am lu ma la bëgg a nettali dama am suma benn affaire bu ma jaaxal yow yaa ma ci doy loo may fay man man daal damay dem wër suma xaalis jënd sumay bulus taal suma làmp wax ba doyal ma pare tëddaat war a am jàmm ngeen ñëwaat ma waxaat ak yéen seen soxla te man duma am dara man nitu intérêt bii mënul nekk bi couple bi fayee ma jël leen ma di leen laaj bokk na ci la ma leen doon dimbale ma ne leen yow ndax dangay wax sa jëkkër ne danga koy yar wala sa jabar mu ne ma waaw léeg-léeg daal man ma mere suma jabar duma ko nangoo tëddee jabar ji ne léeg-léeg ma mere ko duma ko nangoo tëddee ma ne leen déet du noonu da ngeen juum waa ji naan ma yàlla lii la wax ci alxuraan ma ne ko waxuma yàlla dama ne yéen da ngeen juum maa la gën a jàng alxuraan te yàlla dafa xamoon nit ñi saay-saay la mu am num communiqué ak ñoom ma ne ko ñàkk laal sa jabar ngir yar ko dafa am risque bu gisee règle ba pare soxla góor nga bañ koo laal seytaane daf koy yombalal góor te temptation dafa gaaw mën nga koo bañ a laal moom sa jabar mu bëgg koy ba laal copparetam bi yëg bànneex bu mësta yëg sa koy am nga problème ba pare nga décider ne doo katt sa jabar parce que da nga mer wallaay rafetul bokkul ci sëy nga décider ne sa jëkkër du la tëddee parce que da nga mer bokkul ci sëy te ku ñàkk fayda dëgg mooy def loolu man maa mer waaye sama bajo merut man maa mer waaye sama koy merut mer mi duma ko wàccee ci koy bi mukk dama koy yemale fa war a mer koy bi ma bàyyi ko mu liberté ndax koy muumin la bajo innocent la muumin ak innocent nag jotewuñ dara bu leen kenn boole jotewuñ dara balaa nga koo xam yow nga ne danga mer bañ macc koy bi dafay taxaw xamut lu xew muumin la copparatit innocent la dee leen dimbale innocent yi ak muumin yi génnee leen ci coow yi ñoom seen yoon nekku ci xam ngeen bu fekkee ne sa jabar wala sa jëkkër dafa def lu warul xam nga loo war a def danga ko war a tëddee te bu ko wàcc bu dee góor nga xam nga tey ma wax leen lu leer pour ngeen dégg ko jël jigéen xañ ko sa bopp wala nga ber ko ci kër gi tegee ko boor bële naan noo dafa réew danga mer c'est que c'est-à-dire non yaa ngi koy gaañ jigéen doo ko ignorer jigéen danga koy jox attention jigéen danga koy waxtaanal jigéen danga koy tëddee même boo ko laalul sax nga di ko raay mu xam ne mu ngi nekk ak góor loolu dafay jox jigéen satisfaction wallahi nekkut koy bu dugg rek a saf jigéen de dara dàqul nga wéet ak góor ci néeg nga tëdd ci dënam bi ngeen di waxtaan takkatante amul moo dàqal jigéen ñi lu ngeen mënta gis waaye yow ngalaj-laj boo meree buñ tegee lekk doo lekk boo meree dootoo tëddee yow daal fee kontaanoo doo tëddee yenn saay nag yëf ngeen yàlla dafa mën a àtte yenn saay góor mer ne du katt day xëy rek di la raas ci biir néeg bi ba pare xoolal buñ lay raas ni ba jàpp la dañuy ubbi rek tooyal dóor dugg dañuy sonn da ngeen di sonn waa loo moom noo koy geddee ak pour lan ngay gedd pour kan ah ba pare nag gis nga buñ la meree nii ba war a jubóog yow nii war laa katt nga bañ leen lay forcé de tëddee force bàyyi li nga def yow bu sa tànk yi man de ku ma war a laal ak caractère kala naxa katt ndeyam doo dugal dangay neex la yow dangay def ndànk
da ngay def ndànk de waaye doo meree fële ñëw écarté ma mel ni yéen tamit xoola amu leen jom buñ leen écarté rek ngeen ràcc ne mel ni lëkk bëgg ko gaaw a joxe ngir coow li jeex du ngeen reewantu tuuti xanaa xamoo góor bis bu demee ba approche la ne moo la ko gën a soxla bañal tuuti waaye yéen surtout ñi ma xam duñ bañ mukk moom daal boo laale ñu ne yow doo nelaw lu sax ngeen mel ni ay lëkk yu jigéen reewantu leen gis nga góor bu la meree nga mere ko bu demee ba wokk la rek bëgg na dara yenn saay na nga gis góor ñu rëy buñ la waree tëddee nii buñ bëggee seet ndax yaa ngi nelaw may ma kafe foofu may ma kafe billaahi bëggul kafe danga koy jox mu teg ci bopp moom daf doon tester ndax nelaw nga may ma kafe yow it nga xabar-xabari takk sa beccoog sa taat yu rëy gëgër ma suukar ko lu ku la laaj kii bëggul kafe jox ko noonu rek su ko defee xoolal mu góo teg heure bi laa dama war a jug 6 heures ay rendez-vous ku la laaj sa rendez-vous pare tëdd mel ni ku la teg loxo nga gis xoolal lëg bi mel ni ku xaw a juutu moom it tëdd di xaar ku ko okk rek mu tëdd xoolal nga gis nag ndeysaan góor gi roof loxo bi buy teg ci pooj bi rek lëg bu jigéen bi ubbeeku non man yéen billaay neexu leen a faral benn yoon dee leen aju yéen daal ku leen ngeen ne man bugguma loolu yenn saay réewantu leen ba mel ni ku dof loolu dara nekku ci lu leer laa leen wax dara nekkul ci loolu waaye yéen mënu leen gis ngeen yéen góor ñi su ngeen bëggee yar seen jabari ci kattante du aju leen du dummóoyu leen jigéen bëggut ku ko aju jigéen saa yoo ko ajoo bàyyi nga espace vide pour benn doomaraam sonnal nga ñoo commentaire ne damay jaay beta bloqué naa sa ndey ca biti ñun jënduñ compte jaayuñ compte ay nit leen am koy ak lëf sëriñ bi di waxtaan ci kat ñu di ko déglu point moo ñu fi teg ay compte bi ca biti ñoo la ne dañoo solo compte TikTok yow ci biti nit ñi mënuñoo lire commentaire yu intéressant topp ñu rek ba pare yéen bu ngeen ñëwee di publicité bind leen ko benn yoon bàyyi ñu nag ñu lire man ci commentaire yi dafa may relancer ci waxtaan bi léegi-léegi nit commentaire dara rek ma tibb loolu waxtaan lii jokkoo la nanditama waaye topp ñu benn commentaire ngeen koy répété 10 000 fois ca xaj génnal amuñ temps boobu modératrice ku fiy répété commentaire lu bari miite leen ko ci biti publicité benn yoon doy na ci ndax publicité bi ñoruñu li may wax man moo ñor nit ñi ngëcc yéen góor ñi dama bëggu ngeen xam ne war a katt sa jabar naan danga mer ak danga ko ayoon bu mu dem xew ak lum nangam ak nga téye sa kooy bi muy cuuraay di la wër nga bañ gis ngeen jigéen bu la toppee ba sonn wala ba rëy gi dëkkal ko ba mu bañ wallahi lii njëkk a xew ci moom mooy bajoom mooy tooy mooy wow bajo bi dootu tooyati moom dootut am envie te mën na caa jógee nag suur la yaa koy laal waaye moom yëgatut la de leen bàyyi xel jigéen ñi bu baax jigéen bëggut ku ko ignorer boo ko ignorer muy kaas di wax di kebetu li gën a garaaw mooy nga ignorer jigéen mu may la pat laa ilaha illallah mooy suur na la jigéen feek mu ngi wax rek bëgg na waaw man daf may mere wax leen ak moom fekk yaa ngi am lii xamal ne bëgg neen la waaye jigéen bu la bëggul nga ignorer ko li muy njëkk a def mooy alhamdulilah di ñaan ignorer bi yàgg nag moom nga def ko 10 ans moo ko gënal
waaye jigéen feeg yaa ngi ignoré muy rëy làmmeñ di wax fu ne mu nekk fa di wax di estati di gaaruwaale mooy dalaa bëgg rek ay bis bu ko ñoratul xola nga tëdd ak jigéen sax mbaam lay foog ne moo tëdd mbaam du la sa yëg kon seen jabar yi feek ñu ngi kaas respecté leen loolu. xam ngeen jigéen laalante yar boo bëggee yar jigéen xam nga noo koy def danga koy jàpp suba teel dóor ko ñaari buum rill taj nga dégg pëq geeg pacc ge fu ne nga napp ko jàpp ko dóor ko rythme bu tàng rëj taj bañ a bàyyi ba daanu nga toogaat tuuti maccaat ween dóoraat daanu. gis nga jigéen bu daanoo ñaari yoon ñetti yoon après laalante bi da koy soof boo dóoree benn ci naq bi lay métti ak yaram bi tànk yaay njëkk a bañ day mel ni ku crise te jigéen bu bëggee bu amee envie dëgg soo ko roofee fépp la koy yëgee mais bu amul envie boo roofee yaram bi yëppay soof maanaam feeling boobu mënuma koo nettal nu ma leen ko mën a waxee mooy day mel ni koy bi nga koy jëm yaa ngi koy jëm ci yaram bi yëpp bëggatu ci dara te nu mu ko gën a bañee mu gën koo soof ngay gën a dugal mu gën koo soof nii ngay yaree jigéen ci laalante. gis nga boo ko laalee ba mu daanu su daanuwaatee après ndox mi day jeex lëf bi day wow ngay dugal di ko forcer lëf li day gën a tëju saa yoo dugalee day métti booy génnee mu métti bu yàggee day tàng jër ngay gën a dóor rek day tàng jër ngay dóor rek bu yàggee ne day def ay dagg-dagg yu sew bu demee sawi day tàng jër bu laalee ndox mi danaan wuy sama ndey noonu ngay yaree jigéen day saf bu sawee day saf bu wesoo day saf bu jógee foofu ñëwaat tuuti nga xaccaat déglu leen ma bu baax yéen góor ñi système laa leen di jox. gis nga boo ko xaccaatee da ngay demaat ci ween yi bajo bi day tooyaat dóoraatal waaye loolu du ci mën a yàgg boo dóoree tuuti day sonn nga continuer waat dóoraat ba pare taas maanaam réel gi tëj bul bàyyi de bul fa nekk naan nii da lay mën a encaisser tel mel ni ko dof dafay dem ba féppay saf da ngay gis ndeysaan nag copparet bu xonq cur bajo bi siiñ nag muy métti di saf nga jàpp ko rek di dóor rill da ngay dem ba soo duggee ci néeg bi fitam baay dem fit bi moo naan rill wuy sama ndey lay wax ci biir gémmiñ gi xoolal defal bandi nag naan ko mon amour démb xaw nga ma rey saf nga de xaccaat ko taf ko jigéen a ko neexa ndax raay ginnaaw gi nan ko tusee xacc ko fóon ko ba mu tooyaat nga ne ko jàppal ci lal bi xacc ndigili rek dóor réel ba tànk yi wuy sab xoolal ndeysaan bu méttee ne da ngay dégg ñu naan nga jàpp ko di dóor. jigéen boo ko bëggee yar ci laal nii nga koy yaree waaye doo ko dumóoyu wóorul de yar gi daal bu dee am ngeen koy te muy dëgg dee leen katt gu baax mooy yar jigéen waaye dumóoyu da ngeen di fen rek da ngeen nooy la àndalaa jeex mënu leen a dóor ngeen mermerlu te xanaa xamu leen góor yenn saay bu amut envie dëgg soo ko waree laal ni mu xam ne da nga war a laalante day mer wala mu mel ni ko joteeg famille non ñii dañu réew il m'a énervé finalement nga naan ko papa calme-toi papa day duul dafa mënta katt te xam ne da ngaa bëgg a kattante papa day fen rek waxu dëgg de merlu mel ni ku tëddee mer su ko defee mu naan non awma dama énervé quoi même ba suba da doon sàcc góor gu néew kattan moo dàqal lay ci kaw lal. am na benn jigéen tuuti ko doon jëkkëram dofloo ko bi ma ko jëlee thérapie di waxtaan ak moom la jëkkër ji rek la jëkkër ji day ñëw rek nii fekk cuuraay bi neex nii rek mu commencé mais cuuraay yi lan la mais lii si kër gi c'est pas normal kaas ba jëkkër jabar ji tiit fay cuuraay yëpp nag naan ko yow bébé massa mu ne non daf may énervé dem tëddi nelaw du kat jabar ji jaaxle dégg ma rek daw ñëw ci man ma ne ko mu ne waa ma ne ko sa jëkkër dafay fen
ma ne ko sa jëkkër day fen de waxu dëgg ma ne ko xanaa dafa jabet mu ne waa ma ne ko koy baa dëgërut day fen su ko defatee bàyyi ko ba mu def ba pare nga yéeg ci kawam toog ci kawam naan ko yaay suma fas neel Ali mu ne ma ne ko yéegal ci kawam na ko yaay suma fas maa ngi dawal sa kaw neel Ali mu def ko jëkkër ji ne pat mu màcc cuusi mu koddal tuuti daanu mu xëyaat ñëw ma ne ko koy baa baaxut jëndal ko àndalaa buri mu ne ma du ko nangoon naan ma ne ko déedéet dina ko naan jox ma ko téléphone ma ne ko sëñ bi ñu ngi nuyu di ziar man la Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed dafa lay seetaan laa ma ne pat këj xam nga man góor mënuma ci dara ma ne ko yàlla de dafa wax mu ne dénk neen leen jigéen ñi ñu ngeen amee leen àq rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku mënut bul takk waaye ku takk dem ba mënoo toogal taabul ron waxtaan bu jigéen ji mënta muñ tàqale ko am lii mooy sunna waaye nag dinaa la proposé àndalaa buri dafay faj hémorroïde interne ak externe te gaaw a daanu moo ci mën boo amee jabet nag ci la mën sëñ loolu am na solo de surtout jabet bi dafay fen ban jabet mu ngi dem di naan ci garab bi tubaab bi te mënta ko da jabet bi dina jam solo waaye gis nga bam jëndee àndalaa buri ñetti butéel teg ci la commencé nag cuuraay bi dafa neex ak di duul li ma leen bëgg a xamal mooy góor bu mënta laal dafay lay yéen seetluwu leen góor ñi buñ nekkee ci téléphone bi di leen rëbb non bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la tous nag rocci rek jam kenn du man nangam dañuy ñëw may la benn 2 minutes naan dama amoon envie c'est que dama am sa envie mais beneen yoon mooy daax beneen yoon mu ne non man xaw ma lan la lii musuma dal man munuma yàgg ci yow lii musuma dal dangay fen lii yàgg na laa dal waaye yow tamit maanaam góor ñi dañu mën a duul ba seen duul ñi dañ koy télécharger di xaar situation bu ñëw dañuy fen de ay dama am sa envie kaay leen ma wax leen liy dëgg boo amee envie jigéen dëgg di nga gaaw a daanu gaa dëgg la waaye ni ngay daanoo ngay gaaw a jugaatee parce que da nga am envie xanaa déggu leen wax ji dama am sa envie jigéen boo amee envie bajo bi tàng jër xat tooy wax dëgg yàlla nag ñu waxante dëgg doo ci yàgg wallahi nag non bañ naa góor ñi nag waaye duma leen fenal doo ci yàgg moom booy dugal di daanu mais nag boo daanoo da ngay jugaat parce que da nga am envie nit ki di jugaat waaye daanu benn yoon pare ci naan dama am sa envie da ngay fen da nga néew kàttan waxuloo benn dëgg danga néew kàttan simple as that mbir mu nekk neen ko tuddee nam doonee kon yéen góor ñi bu ngeen amee seen jabar mu def lu leen neexul ngeen war koo yar dummóoyu ko bañ koo katt du solution bi ndax bu bëggee koy dina dem mballu wala mu nekk ci boppam bi di ko sonnal seytaane mun na koo puus mu joxe ko ci biti wala mu uti ko ci biti ndax góor yi léegi jabari jàmbur moo leen gënal ku amut gel ku amut jëkkër am sa jeeg nag bu ne léng taat ya tooy xeb mu toll ci sëy 30 ans nangam 40 ans nga war koo tëddee di ko tongoo 3 weer parce que da nga mer c'est pas normal de lum dugg yaa ko ci dugal soo meree sa jabar daal am nga koy bajo bi yaa ko moom dee ko tëddee ba bajo bi xottee ko rayut kenn boo ko jàppee ci suba gi 2 buum bëccëg gi nga jox ko benn ngoon benn guddi 2 nga xëyaat enseigné ko bañ koo wàcc 3 fan ba yaram ba tas ba mu commencé ngeer buy nduggi marché di wengalu naan nii di dem dina régler de lu leer laa leen wax dafay régler bu defee dara rek day xam ne ci katt ko nga jëm day régler te yar bi amul problème mu des benn laalante ci 4 laalante yi ma leen war a jàngal laalante bi mooy da ngeen di créer mémoire xam ngeen lan mooy mémoire xam ngeen laalante damay dégg yenn saa yi ñu naan ku la njëkk a laal doo ko fàtte wallaay loolu du dëgg góor déversé na jigéen ji fàtte ko
ki la déversé wul doo ko fàtte ba àdduna tukki ku leen wax ne ku njëkk ci yow doo ko fàtte loolu mag ñu njëkk ñi la doo ma bàyyi fii góor di la déversé nga fàtte turam fàtte ndeyam ak baayam wala nga sëy ba mag ba tas daj ci benn góor goo xam ne benn yoon la lay katt dootoo ko fàtte ngeen may wax ku njëkk ci yow doo ko fàtte c'est pas vrai de c'est que suñ mère yeeg paay ñoo xamutoon rek surtout Saloum ñu naan góor de ku njëkk ci yow doo ko fàtte ba ngaa génn àddina ba ngaa génn àddina mooy lan du noonu de dama ne jigéen ñaa ngi nii di ma dégg góor gu njëkk ci ñoom fàtte neen leen bu yàgg kattante souvenir laa leen di jàngal kattante yéen a ko war a mën a def memory xam ngeen nan la yéen ñi sëy bu ngeen demee ba am doom yenn saay dafay baax ngeen jël hôtel ñaari fan dem fa yéen ñaar ñu leen di lalal darab di lalli di tegal lekk ngeen jàppandu ci hôtel bi laalante mu doon souvenir ba pare yéen nandi tey dama bëgg ngeen am benn attitude bëgg naa ngeen am benn attitude lii la nga Mauritanien bi de ay kubéeri aluminium la ma yónnee man tam awma benn liberté ci suma téléphone this is so crazy suma téléphone bopp ñu ma yónnee kubéeri aluminium guddi gi may jàngale ana man ak aluminium man jàngalekati koy la ak kattanteeg lëf jaaykati garabu koy la bu leen ma yónnee aluminium yéen nandi tey dama leen bëgg a jox benn système mooy yéen jigéen ñi xaritoo te am njaboot dama bëgg ngeen jël benn système bi mooy da ngeen di jël seen doom yi dem dénk ko kenn ci yéen mu tiyel leen pour kër gi vide ngeen def fowum taatu neen sa jëkkër def taatu neen ngeen di dàqawante jël xiir naan ko caw ngeen mu doon mémoire daal kër gi féex kenn nekkut fa xale yépp dem neen ngeen dem ci waañ ba fa ñuy teg cin bi nga jàppandu mu tëddee la fa ba sa xol bi sedd ngeen jaxase kër gi yépp su ngeen paree sangu farata julli dem jëli seen doom yi teg ci kër gi ne patt toog ak ñoom xanaa xamoo jigéenu Sénégal ak Gambie bu amee doom ju xaw a mag bu ko leeree na mu ngi ci kër gi buñ koy katt du nangoo yuuxu dafay rus doomam te nee naa leen kattante bu neexee ba nga war a wax wala yuuxu bu ko naj bàyyi ko mu génn bu ko naj war ngeen a booloo nekk benn yéen ñi njaboot bu ngeen bëggee kattante dëgg tamu neex ngeen jël seen njaboot gi abal kenn mu téyel leen comme tey nga ne man daal samedi bi dama bëgg kattante souvenir te amoo njëgu hôtel munoo dem Faatu na nga def yaa ngi ci jàmm téyel ma sa xale yi Faatu téye xale yi ngeen ànd dem bu subaa bu Faatu waree dem mu ñëw dénk la xale yi ngeen dem gis ngeen bu ngeen ko defut da ngeen di sëy ak seen jëkkër pendant 20 ans créewu leen souvenir seen jëkkër dafay dem ci néegi hôtel yi mu bees ci moom mu kattante fa ñëwaat toog fekk wallaay seen jëkkër bonul waaye kattante souvenir da cee bokk yéen créewu leen benn souvenir bu ñu leen takkee ba 20 ans yéen lal bi rek ngeen di tëdd di juutu rek foofu pour la war ngeen a mën a dugg avion dem ba Dubaï pour kattante rek jëkkër ak jabar lan ngeen di uti Dubaï jandu leen marchandise wëriwu leen dara kattante képp leen yóbbu Dubaï wallaay day mel ni sa jëkkër ji ku bees la moom it day mel ni ku bees nga tëddal la ci lal bu mu xamutoon ngeen oddoo serviette bu mu xamutoon ngeen dugg ci douche bu ngeen duggutoon souvenir yooyu dafay des lu leer laa leen wax yow safar bi nga nopp sax laalante bi ngeen laalante yépp ñeent rek nga ciy fàttale ko yéen yëpp danga am na laalante bu mu la laal danga koo fàtte mais premier jour mu dugal la hôtel premier jour mu nangam premier yooyu mémoire yooyu souvenir yooyu they live forever you have to immortalize the situation because it's very important it is
waaye Mauritanien bi tam du ngeen ko wax mu bàyyi maag aluminium yi xaaral kii ku ko tojal la bëgg may leen ma tuuti ma xuloo man Mauritanie benn jabar laa fa allo waaw dégguma li ngay wax de allo yaxal baas li nga may yónnee nii pour lan la baal naa la bu mu amati waay baal ma nekkul yow mooy la man benn jabari Mauritanien leen ma mayoon ñu commencé wax ma woo ko jëlut man ko peut-être intéressé wuloo neen muñ rek fayal laaw boo doonee ku baax bëgg lu baax bu ko forcé lu yàlla dogal rek dina am ci yow dama wax ma ne yéen ñi sëy bu ngeen gisee seen jëkkër yi di uti dara ci biti du seen bajo yi neexut de nekkul ne da ngeen soof de da ngeen dul créer souvenir créer leen souvenir ci seen laalante yi ndax seen jëkkër yi mën a toog ngeen dem Mbuur jël fa benn villa yàlla ji di taw ngeen génn ci taw bi di laalante mu fàttali leen jamono xale souvenir dafa bokk ci laalante ngeen dem ànd ci swingers club ñëpp di laalante ngeen di gis ñëpp yéntam ngeen di laalante souvenir yooyu day des maanaam bés bi nga njëkk a dugg ci club boobu doo ko mës a fàtte dee leen créer souvenir ci seen kattante gi sinon xam ngeen luy xewa sérieusement maa ngi leen di wax xam-xam da ngay sëy góor 20 ans mu romb la di infidèle ci xale yu ndaw parce que xale yi nag dañuy inventé xale yi dañ lay may souvenir de surtout 20 ans di mariage boo defee 20 years of marriage da ngay dem ba outdated yow li ngay toppatoo mooy xale yi jàng neen lekk neen toog neen sa kër gi peinture bi xaalis bi da ngay dem ba fàtte sa jëkkër te sa jëkkër koy réclame xanaa gisuloo yéen seen yaay yi yéen ñi am yaayi xale seen yaay yi am 40 ans 45 ans buñ tasee ak seen papa wala seen papa gaañu seen jëkkër yi ñuy mujj amaat dañ leen di gën a nopp ka seen papa mu ngi am ci àddina bi parce que ñu ngi sa yaay mu ngi expérience lu mu mësul expérience ci paa bi xuloo rek leen daan def ak njaboot gi ba fàtte seen bopp léegi nag jëkkër ji ñëw bees nag amul responsabilité moom mère bi lay tal di ko jox gëdd sa yaay day dellu xale day revenir topp jëkkër ji naan ko papa bee zetem sa kanam day dem ba du la rus sa yaay day dem ba du la rus yow day tiim jëkkër ji ci kanam naan ko bébé zetem di biisu jëkkëram sa kanam doom boo xamoon souvenir yi paa bi jox sa yaay di nga bàyyi mère bi say sëyam te yam palaasi doom de xanaa xamoo sëy da ngay dem ba exhaust da ngay dem ba dootoo amati loo joxe da ngay sonn ci sëy bi wallahi da ngay sëy ba sonn mais yooyu nag dafay baax ngeen jël une semaine xanaa xamoo Sénégal am nañu sëy ba màggat musuñoo dugg hôtel ba dañoo jàpp ne hôtel lu bon la da ngay dégg sañu koy xuloo man duma jigéenu hôtel ma ne la baadoo la nga képp de moo tax xamoo hôtel man gis naa ku sëy ba màggat musta dugg hôtel xamu ko Radisson bii ñu tabax du tubaab yee ko moom da ngeen koy jombale seen bopp benn 100 000 francs nga tëdd sa jabar ji nga sëyal at war nga mën a jël benn une semaine fay ko Radisson fa yàlla lekk baag lépp muy taxawaalu di xool géej gi di xool piscine bi am
nu mu tudd yére boobu ñuy duggaale piscine di dugg di jàng ngeen di sotti wante ndox mi xam nga di dóorante ci ndox mi naan ko tey ngeen nekk xale dàqee wante mu tëdd nelaw du xaar goro bu ko ne kaay defaral ma ndékkeeg may ma café dafay namm dara nag yëkkati téléphone bi kar woote ne café laa bëgg gis nga jigéen boo ko yóbboo ci hôtel une semaine billahi wallahi tallahi jox nga ko énergie mu sëyaat fukki at ak lu sëy bi métti métti waaye yéen da ngeen mel ni jigéen limon la da ngeen koy nal ba mu jeex te du ngeen ko chargé non jigéen portable la utiliser nga message nga woote nga dem Viber nga dem Skype nga dem fu nekk mais chargé waat ko ndax mu am énergie su ko defee na nga liggéey mu liggéey ngeen nekk ci kër gi léeg-léeg ngeen xuloo léeg-léeg ngeen tongoo amul problème nga xaar ba anniversaire am des une semaine nga dem ci agence de voyage bi jënd billet fan Turquie ndeysaan fekk jël nga rendez-vous fan ci benn hôpital pour graisse gi nekk ci biiram bi nga roccil ko bu mu def BBL mu dem ngeen toog ñaari fan ñett ngeen dem hôpital mu kii nga génnee biir bi mu nekkaat xale yëgaat boppam daal non gis nga jigéen lu jigéen méttiwul dafa am geste yu ndaw yu jigéen di jàppee góor mais yow fu ñu la fekk suma projet bi suma kër gi suma projet bi te wallahi maa ngi leen di wax xam-xama jabar ji la sëyal te muñal la loo ko defalu di nga ko def ci biti te du am résultat doomaraam payi rek a nekk ci biti di ubbil caga ji boutique di leen yóbbu Dubaay jabar ji sëy ci kër gi moom doo ko yóbbu Dubaay te nga ne doomam nga yaakaar mu yóbbu la màkk munul nekk dama ne ku fi am jabar mu muñal la sëyal la toppatoowu la ko la ko war yàlla may la wërsëg wallaay seytaane dana la diri nga jox wërsëg bi ku ko méritowul te doo ci mën dara nag yaa koy joxe yaay sàcc yaay daw yow la ñuy weer nga dem ba yenn saay ñu vidéo na téye ko di la chantage paa yu bari ci chantage leen toog jigéen danga koy jox danga koy energise pour mu mën a sëy waaye di nga sëy góor mu nekk ak yow te sa anniversaire xamu ko foo ko fekk mu naan màggali Tuubaa gi mooy suñ ite moom la ñuy wàcc ñii naan ñun gàmmo gi rek la ñuy waaj gàmmo gi ban gàmmo gi dëgg yow bi si juddu yonantu ngay màggal ci la yonantu bi terale mu lay jural doom di la yóbbu ci nundux na ndax doo màggal bi si juddoo moom doo gàmmo ci moom sa jabar moo yonantu bi moo la teral di moo indi lislaam may la jabar ji ci ngay daanu ci ngay am doom bala ngay màggali ka dekkoon 1900 nangam kenn xamul kañ la gaañu waa doo màggal kii nii nga xam ne moom ci kii doo ko màggal kii gàmmool ci sa jabarkat gàmmool ci sa jabar ay toog rek màggal gi suñu ite màggal suñu ite waa kii doo ko màggal kii màggal ko waaye ñàkk dégg diine képp leen sonal waaye bu ngeen déggoon diine xam ne sa anniversaire yi jabar mooy sa màggal mooy sa gàmmu kon bégal sa jabar mooy sa màggal Tuuba bu ko defee bu bés bu mag bi jotee nag 18 safar ñu dem barkelu a ziyaaratu ziyaadatu boo ziyaara yokku màggalu Tuuba pour barkelu la màggal gi dëgg mooy màggal sa bopp ak sa njaboot bu 18 safar jotee nag nga dem solu xitma haddiya jàng xasida jàng alquran ñaanal sëñ Bamba ak njabootam ñaan yàlla ci barke sëñ Bamba ak njabootam dëpp ñibbi bul fa yàqal mbàkke bul fa sonnal mbàkke bul sàcc bul tappale bul jëw demal ñibbi màggal Tuuba benn bis la ci 365 jours yi 364 jours yi des boo ci bëggale sa jabar sa màggal day nangu waaye léeg-léeg nga sëy ak ñoo xam ne duñ la may musuñ laa may benn 1 million bu dajee te fu màggal jotee ñu def lu ëpp benn million finalement yow lan ngay màggal bu dee Cheikh Ahmadou Bamba la daf la yar ci bëgg sa bopp ak sa njaboot ndax moom ca la nekkoon man xawma lan ngay màggal soo foogee ne loolu mooy bëgg Sëriñ Tuubaa tu te trompes gravement bëgg Sëriñ Tuubaa mooy def sa wareef ci diine ba mu mët bu mënta mëtit nga def li nga mën te bàyyi li la warul ci diine lii mooy bëgg Sëriñ Tuubaa boo ci nekkee murit nga
boo ci nekkut soppe nga sëñ Tuubaa nag la yàlla barkeel ba murit yeeg soppe yi kenn du perte ñëppay jëriñu waaw wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda la yàlla waxoon sangam ba live bi ma leen waroon a defal jeex na heure bi jeex na ma di leen sant di leen gërëm bu subaa ci 10 heures heure Sénégal 5 o'clock New York time 11 heures Paris ngeen dajewaat fii ñu waxtaan ci lëf koy kat relation nu muy baaxee point yéen ñi nga xam ne yéen a ngi naan àndalaaburi bi di ci gis seen bopp dama leen yàgg a wax ne àndalaaburi 100% naturel la foofu laa mën a yem yéen jigéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi ciy jàpp yàlla na leen yàlla fay gis naa leen amul problème mu des benn laalante ci ñeent laalante yi ma leen war a jàngal laalante bi mooy da ngeen di créer mémoire xam ngeen lan mooy mémoire xam ngeen laalante damay dégg yenn saa yi ñu naan ku la njëkk a laal doo ko fàtte wallaay loolu du dëgg góor déversé na jigéen ji fàtte ko ki la déversé wul doo ko fàtte ba àdduna tukki ku leen wax ne ku njëkk ci yow doo ko fàtte loolu mag ñu njëkk ñi la doo ma bàyyi kii góor di la déversé nga fàtte turam fàtte ndeyam ak baayam wala nga sëy ba mag ba tas daj ci benn góor goo xam ne benn yoon la lay katt dootoo ko fàtte ngeen may wax ku njëkk ci yow doo ko fàtte c'est pas vrai de c'est que suñ mère yeeg paay ñoo xamutoon rek surtout Saloum ñu naan góor de ku njëkk ci yow doo ko fàtte ba ba ngaa génn àddina ba ba ngaa génn àddina mooy lan du noonu de dama ne jigéen ñaa ngi nii di ma dégg góor gu njëkk ci ñoom fàtte neen leen bu yàgg kattante souvenir laa leen di jàngal kattante yéen a ko war a mën a def memory xam ngeen nan la yéen ñi sëy bu ngeen demee ba am doom yenn saay dafay baax ngeen jël hôtel ñaari fan dem fa yéen ñaar ñu leen di lalal darab di lalli di tegal lekk ngeen jàppandu ci hôtel bi laalante mu doon souvenir ba pare yéen nandi tey dama bëgg ngeen am benn attitude bëgg naa ngeen am benn attitude lii la ni Mauritanien bi de ay kubéeri aluminium la ma yónnee man tam awma benn liberté ci suma téléphone this is so crazy suma téléphone bopp ñu ma yónnee kubéeri aluminium guddi gi may jàngale ana man ak aluminium man jàngalekati koy la ak kattanteeg lëf jaaykati garabu koy la bu leen ma yónnee aluminium yéen nandi tey dama leen bëgg a jox benn système mooy yéen jigéen ñi xaritoo te am njaboot dama bëgg ngeen jël benn système bi mooy da ngeen di jël seen doom yi dem dénk ko kenn ci yéen mu tiyal leen pour kër gi vide ngeen def fowum taatu neen sa jëkkër def taatu neen ngeen di dàqawante jël xiir naan ko caw ngeen mu doon mémoire daal kër gi féex kenn nekkut fa xale yépp dem neen ngeen dem ci waañ ba fa ñuy teg cin bi nga jàppandu mu tëddee la fa ba sa xol bi sedd ngeen jaxase kër gi yépp su ngeen paree sangu farata julli dem jëli seen doom yi teg ci kër gi ne patt toog ak ñoom xanaa xamoo jigéenu Sénégal ak Gambie bu amee doom ju xaw a mag bu ko leeree na mu ngi ci kër gi buñ koy katt du nangoo yuuxu dafay rus doomam te nee naa leen kattante bu neexee ba nga war a wax wala yuuxu bu ko naj bàyyi ko mu génn bu ko naj war ngeen a booloo nekk benn yéen ñi njaboot bu ngeen bëggee kattante dëgg tamu neex ngeen jël seen njaboot gi abal kenn mu téyel leen comme tey nga ne man daal samedi bi dama bëgg kattante souvenir te amoo njëgu hôtel munoo dem Faatu na nga def yaa ngi ci jàmm téyel ma sa xale yi Faatu téye xale yi
ngeen ànd dem bu subaa bu faatu waree dem mu ñëw dénk la xale yi ngeen dem gis ngeen bu ngeen ko defut da ngeen di sëy ak seen jëkkër pendant 20 ans créé wu leen souvenir seen jëkkër dafay dem ci néegi hôtel yi mu bees ci moom mu kattante fa ñëwaat toog fekk wallaay seen jëkkër bonul waaye kattante souvenir da cee bokk yéen créé wu leen benn souvenir bu ñu leen takkee ba 20 ans yéen lal bi rek ngeen di tëdd di juutu rek foofu pour lan war ngeen a mën a dugg avion dem ba Dubaï pour kattante rek jëkkër ak jabar lan ngeen di uti Dubaï jandu leen marchandise wëriwu leen dara kattante képp leen yóbbu Dubaï wallaay day mel ni sa jëkkër ji ku bees la moom it day mel ni ku bees nga tëddal la ci lal bu mu xamutoon ngeen oddoo serviette bu mu xamutoon ngeen dugg ci douche bu ngeen duggutoon souvenir yooyu dafay des lu leer laa leen wax yow safar bi nga nopp sax laalante bi ngeen laalante yépp ñeent rek nga ciy fàttale ko yéen yëpp danga am na laalante bu mu la laal da nga koo fàtte mais premier jour mu dugal la hôtel premier jour mu nangam premier yooyu mémoire yooyu souvenir yooyu they live forever you have to immortalize the situation because it's very important it is waaw mauritanien bi tam du ngeen ko wax mu bàyyi maag aluminium bi xaaral kii ku ko tojal la bëgg may leen ma tuuti ma xuloo man Mauritanie benn jabar laa fa allo waaw dégguma li ngay wax de allo yaxal baas li nga may yónnee nii pour lan la baal naa la bu mu amati waay baal ma nekkul yow mooy la man benn jabari mauritanien leen ma mayoon ñu commencé wax ma woo ko jëlut man ko peut-être intéressé wuloo neen muñ rek fayal laaw boo doonee ku baax bëgg lu baax bu ko forcé lu yàlla dogal rek dina am ci yow dama wax ma ne yéen ñi sëy bu ngeen gisee seen jëkkër yi di uti dara ci biti du seen bajo yi neexut de nekkul ne da ngeen soof de da ngeen dul créer souvenir créer leen souvenir ci seen laalante yi ndax seen jëkkër yi mën a toog ngeen dem Mbuur jël fa benn villa yàlla ji di taw ngeen génn ci taw bi di laalante mu fàttali leen jamono xale souvenir dafa bokk ci laalante ngeen dem ànd ci swingers club ñëpp di laalante ngeen di gis ñëpp yéen tam ngeen di laalante souvenir yooyu day des maanaam bés bi nga njëkk a dugg ci club boobu doo ko mës a fàtte dee leen créer souvenir ci seen kattante gi sinon xam ngeen luy xewa sérieusement maa ngi leen di wax xam-xam da ngay sëy góor 20 ans mu romb la di infidèle ci xale yu ndaw parce que xale yi nag dañuy inventé xale yi dañ lay may souvenir de surtout 20 ans de mariage boo defee 20 years of marriage da ngay dem ba outdated yow li ngay toppatoo mooy xale yi jàng neen lekk neen toog neen sa kër gi peinture bi xaalis bi da ngay dem ba fàtte sa jëkkër te sa jëkkër koy réclame xanaa gisuloo yéen seen yaay yi yéen ñi am yaayi xale seen yaay yi am 40 ans 45 ans buñ tasee ak seen papa wala seen papa gaañu seen jëkkër yi ñuy mujj amaat dañ leen di gën a nopp ka seen papa mu ngi am ci àddina bi parce que ñu ngi sa yaay mu ngi expérience lu mu mësul expérience ci paa bi xuloo rek leen daan def ak njaboot gi ba fàtte seen bopp léegi nag jëkkër ji ñëw bees nag amul responsabilité moom mère bi lay tal di ko jox gëdd sa yaay day dellu xale day revenir topp jëkkër ji naan ko papa bee zetem sa kanam day dem ba du la rus sa yaay day dema dem ba du la rus yow day tiim jëkkër ji ci kanam naan ko bébé zetem di biisu jëkkëram sa kanam
ay doom boo xamoon souvenir yi paa bi jox sa yaay di nga bàyyi mère bi say sëyam te yem place yi doom de xanaa xamoo sëy da ngay dem ba exhaust da ngay dem ba dootoo amati loo joxe da ngay sonn ci sëy bi wallahi da ngay sëy ba sonn mais yooyu nag dafay baax ngeen jël une semaine xanaa xamoo Sénégal am nañu sëy ba màggat musuñoo dugg hôtel ba dañoo jàpp ne hôtel lu bon la da ngay dégg sañu koy xuloo man duma jigéenu hôtel ma ne la baadoo la nga képp de moo tax xamoo hôtel man gis naa ku sëy ba màggat musta dugg hôtel xamu ko Radisson bii ñu tabax du tubaab yee ko moom da ngeen koy jombale seen bopp benn 100 000 francs nga tëdd sa jabar ji nga sëyal at war nga mën a jël benn une semaine fay ko Radisson fa yàlla lekk baag lépp muy taxawaalu di xool géej gi di xool piscine bi am nu mu tudd yére boobu ñuy duggaale piscine di dugg di jàng ngeen di sotti wante ndox mi xam nga di dóorante ci ndox mi naan ko tey ngeen nekk xale dàqee wante mu tëdd nelaw du xaar goro bu ko ne kaay defaral ma ndékkeeg may ma café dafay namm dara rek yëkkati téléphone bi kar woote ne café laa bëgg gis nga jigéen boo ko yóbboo ci hôtel une semaine billahi wallahi tallahi jox nga ko énergie mu sëyaat fukki at ak lu sëy bi métti métti waaye yéen da ngeen mel ni jigéen limon la da ngeen koy nal ba mu jeex te du ngeen ko chargé non jigéen portable la utiliser nga message nga woote nga dem Viber nga dem Skype nga dem fu nekk mais chargé waat ko ndax mu am énergie su ko defee nag nga liggéey mu liggéey ngeen nekk ci kër gi léeg-léeg ngeen xuloo léeg-léeg ngeen tongoo amul problème nga xaar ba anniversaire am des une semaine nga dem ci agence de voyage bi jënd billet fan Turquie ndeysaan fekk jël nga rendez-vous fan ci benn hôpital pour graisse gi nekk ci biiram bi nga roccil ko bu mu def BBL mu dem ngeen toog ñaari fan ñett ngeen dem hôpital mu kii nga génnee biir bi mu nekkaat xale yëgaat boppam daal non gis nga jigéen lu jigéen méttiwul dafa am geste yu ndaw yu jigéen di jàppee góor mais yow fu ñu la fekk suma projet bi suma kër gi suma projet bi te wallahi maa ngi leen di wax xam-xama jabar ji la sëyal te muñal la loo ko defalu di nga ko def ci biti te du am résultat doomaraam payi rek a nekk ci biti di ubbil caga ji boutique di leen yóbbu Dubaay jabar ji sëy ci kër gi moom doo ko yóbbu Dubaay te nga ne doomam nga yaakaar mu yóbbu la màkk munul nekk dama ne ku fi am jabar mu muñal la sëyal la toppatoowu la ko la ko war yàlla may la wërsëg wallaay seytaane dana la diri nga jox wërsëg bi ku ko méritowul te doo ci mën dara nag yaa koy joxe yaay sàcc yaay daw yow la ñuy weer nga dem ba yenn saa yi ñu vidéo la téye ko di la chantage pas yu bari ci chantage mooy da ngeen di fen rek da ngeen nooy la àndalaa jeex mënu leen a dóor ngeen mermerlu te xanaa xamu leen góor yenn saa yi bu amut envie dëgg soo ko waree laal ni mu xam ne da nga war a laalante day mer wala mu mel ni ko joteeg famille non ñii dañu réew il m'a énervé finalement nga naan ko papa calme-toi papa day duul dafa mënta katta te xam ne da ngaa bëgg a kattante papa day fen rek waxu dëgg de merlu mel ni ku tëddee mer su ko defee mu naan non aw ma dama énervé quoi même ba suba da doon sàcc góor gu néew kàttan moo dàqal lay ci kaw lal am na benn jigéen tuuti ko doon jëkkëram dofloo ko bi ma ko jëlee thérapie di waxtaan ak moom la jëkkër ji réglé jëkkër ji day ñëw rek nii fekk cuuraay bi neex nii rek mu commencé mais cuuraay yi lan la mais lii si kër gi c'est pas normal kaas ba jëkkër jabar ji tiit fay cuuraay yëpp nag naan ko ay yow bébé massa mu ne non daf may énervé dem tëddi nelaw du kat jabar ji jaaxle dégg ma rek daw ñëw ci man ma ne ko mu ne waa ma ne ko sa jëkkër dafay fen ma ne ko sa jëkkër day fen de waxu dëgg ma ne ko xanaa dafa jabet mu ne waa ma ne ko koy ba dëgërut day fen
su ko defatee bàyyi ko ba mu def ba pare nga yéeg ci kawam toog ci kawam naan ko yaay suma fas neel Ali mu ne ma ne ko yéegal ci kawam na ko yaay suma fas maa ngi dawal sa kaw neel Ali mu def ko jëkkër ji ne pat mu màcc cuusi mu koddal tuuti daanu mu xëyaat ñëw ma ne ko koy baa baaxut jëndal ko àndalaa buri mu ne ma du ko nangoo naan ma ne ko déedéet dina ko naan jox ma ko téléphone ma ne ko sëñ bi ñu ngi nuyu di ziar man la Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed dafa lay seetaan laa ma ne pat këj xam nga man góor mënuma ci dara ma ne ko yàlla de dafa wax mu ne dénk neen leen jigéen ñi ñu ngeen amee leen àq rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku mënut bul takk waaye ku takk dem ba mënoo toogal table rond waxtaan bu jigéen ji mënta muñ tàqale ko am lii mooy sunna waaye nag dinaa la proposé àndalaa buri dafay faj hémorroïde interne ak externe te gaaw a daanu moo ci mën boo amee jabet nag ci la mën sëñ bi loolu am na solo de surtout jabet bi dafay fen ban jabet mu ngi dem di naan ci garab bi tubaab bi te mënta ko da jabet bi dina jam solo waaye gis nga ba mu jëndee àndalaa buri 3 butéel teg ci la commencé nag cuuraay bi dafa neex ak di duul li ma leen bëgg a xamal mooy góor bu mënta laal dafay lay yéen seetlu leen góor ñi buñ nekkee ci téléphone bi di leen rëbb non bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la tous nag rocci rek jam kenn du man nangam dañuy ñëw may la benn 2 minutes naan dama amoon envie c'est que dama am sa envie mais beneen yoon mooy daax beneen yoon mu ne non man xaw ma lan la lii musuma dal man mënuma yàgg ci yow lii musuma dal dangay fen lii yàgg na laa dal waaye yow tamit maanaam góor ñi dañu mën a duul ba seen duul ñi dañ koy télécharger di xaar situation bu ñëw dañuy fen de ay dama am sa envie kaay leen ma wax leen lii dëgg boo amee envie jigéen dëgg di nga gaaw a daanu dëgg la waaye ni ngay daanoo ngay gaaw a jugaatee parce que da nga am envie am xanaa déggu leen wax ji dama am sa envie jigéen boo amee envie am bajo bi tàng jër xat tooy wax dëgg yàlla nag ñu waxante dëgg doo ci yàgg wallahi nag non bañ naa góor ñi nag waaye duma leen fenal doo ci yàgg moom booy dugal di daanu mais nag boo daanoo da ngay jugaat parce que da nga am envie nit ki di jugaat waaye daanu benn yoon pare ci naan dama am sa envie da ngay fen da nga néew kàttan waxuloo benn dëgg da nga néew kàttan simple as that mbir mu nekk neen ko tuddee nam doonee kon yéen góor ñi bu ngeen amee seen jabar mu def lu leen neexul ngeen war koo yar dummóoyu ko bañ koo katt du solution bi ndax bu bëggee koy dina dem mballu wala mu nekk ci boppam bi di ko sonnal seytaane mun na koo puus mu joxe ko ci biti wala mu uti ko ci biti ndax góor yi léegi jabari jàmbur moo leen gënal ku amul gel ku amul jëkkër am sa jeeg nag bu ne léng taat ya tooy xeb mu toll ci sëy 30 ans nangam 40 ans nga war koo tëddee di ko tongoo 3 weer parce que da nga mer c'est pas normal de lum dugg yaa ko ci dugal soo meree sa jabar daal am nga koy bajo bi yaa ko moom dee ko tëddee ba bajo bi xottee ko rayut kenn boo ko jàppee ci suba gi 2 buum bëccëg gi nga jox ko benn ngoon benn guddi 2 nga xëyaat enchaîné ko bañ koo wàcc 3 fan ba yaram ba tas ba mu commencé ngeer buy nduggi marché di wengalu naan nii di dem dina régler de lu leer laa leen wax dafay régler bu defee dara rek déglu leen ma bu baax nag alquran dafa wax mu ne boo amee jabar mu def lu defuwul wax lu waxuwul mu ne yedd ko soo ko yeddee saafara amu ci yàlla mu ne dencal sa bagaas yi bul ko tëddee yar ko ci sa koy bi boo ko yaree sa koy bi saafarawul nag mu ne na nga dóor boo xam ne dóori gàcce la waaye du dóori mettit comme nga ne nii yem ci bu loolu sottiwul nag waxal kilifa yi ñu ñëw waxtaan bu sottiwul fase ko te na rafet
lii ma wax ni alquran la de ñi jàng neen ko yéen ñiy wuti preuve dem leen seeti ko waaye aayaw yu leer képp nag laa fi wax yàlla moo ko wax moo tax su yàlla mënee am temps di wax góor téel sa koy bi bul katt sa jabar bu defee nangam yéen ngeen ne bu ñu waxtaanee kattante dañoo réew te yàlla di ñu ko jàngal moo tax man mënuma comprendre te aaya bii ma wax den koy jullee nag dañuy julli nii di ko tari ci biir julli gi dagan man bu ma taalee laay wax ko dama réew kon de yàlla ma gën a réew ma wax ma ne am na laalante boo xam ne yar la tudd yar xam nga tey am na couple boo xam ne dama leen doon defal thérapie démb ci ngoon gi xam nga bu suma life jeexee boo ma soxlaa danga may fay boo ma fayee waxtaan ak man ma jox la suma temps nga laaj ma tontu la léeg-léeg ma dugalal la ci seetal la wax la xam-xam waaye life bi jeex nga ñëw gàddu sa soxla xaw ma foo fëxër sëñ bi dama laa soxla daa am lu ma la bëgg a nettali dama am suma benn affaire bu ma jaaxal yow yaa ma ci doy loo may fay man daal damay dem wër suma xaalis jënd sumay bulus taal suma làmp wax ba doyal ma pare tëddaat war a am jàmm ngeen ñëwaat ma waxaat ak yéen seen soxla te man duma am dara man nitu intérêt bii mënul nekk bi couple bi fayee ma jël leen ma di leen laaj bokk na ci la ma leen doon dimbale ma ne leen yow ndax dangay wax sa jëkkër ne danga koy yar wala sa jabar mu ne ma waaw léeg-léeg daal man ma mere suma jabar duma ko nangoo tëddee jabar ji ne léeg-léeg ma mere ko duma ko nangoo tëddee ma ne leen déet du noonu da ngeen juum waa ji naan ma yàlla lii la wax ci alxuraan ma ne ko waxuma yàlla dama ne yéen da ngeen juum maa la gën a jàng alxuraan te yàlla dafa xamoon nit ñi saay-saay la mu am num communiquer ak ñoom ma ne ko ñàkk laal sa jabar ngir yar ko dafa am risque bu gisee règle ba pare soxla góor nga bañ koo laal seytaane daf koy yombalal góor te temptation dafa gaaw mën nga koo bañ a laal moom sa jabar mu bëgg koy ba laal copparetam bi yëg bànneex bu mësta yëg sa koy am nga problème ba pare nga décider ne doo katt sa jabar parce que da nga mer wallaay rafetul bokkul ci sëy nga décider ne sa jëkkër du la tëddee parce que da nga mer bokkul ci sëy te ku ñàkk fayda dëgg mooy def loolu man maa mer waaye sama bajo merut man maa mer waaye sama koy merut mer mi duma ko wàccee ci koy bi mukk dama koy yemale fa war a mer koy bi ma bàyyi ko mu liberté ndax koy muumin la bajo innocent la muumin ak innocent nag jotewuñ dara bu leen kenn boole jotewuñ dara balaa nga koo xam yow nga ne danga mer bañ macc koy bi dafay taxaw xamut lu xew muumin la coopérative innocent la dee leen dimbale innocent yi ak muumin yi génnee leen ci coow yi booy laal boo xam ne pour faj la doo def bu baax réll dóor déedéet lépp doucement nga koy def léegi nag boo defee doucement bu yaram bi bàyyande ko feccee ko moom mooy commencé nag di dóor bu commencé dóor bësal mbagg bi na ko non bébé attends xaaral suy daanu dafay fuddu di nga dégg yax yi ne karaj keppal ko tànkam yi kepp benn cuus bi sa gémmiñ gi téye benn bi sa loxo bàyyi ko mu daanu ba tànk yi lox ba pare nga sàng ko malaan ba mu des bopp bi nga jël bopp bi teg ci sa mbagg bi di coxotaan karaw gi xanaa xamoo coxotaan karaw den koy coxotaan raay
ak coxataan karaw du benn da ngay coxataan nii nga koy def nii day nelaw man ku coxataan suma karaw ma nelaw de leen coxataan seen karaw yi jabar yi dafa am solo mooy dugal say loxo bi nii muy gaaw nga mel ni kuy xoosaale der bi surtout bu borom bëree karaw loolu dafay neex de leen coxataan ñi da ngeen fa coxataan fii rek la yaram mi doomu adama fépp la ñuy coxataan yéen seen doom yi du ngeen leen di coxataan naan yii lex yi ngeen di coxataan ci baat xamu leen ko coxataan ci faar xamu leen ko coxataan ci pooj xamu leen ko coxataan ci tànk xamu leen ko imbécile yi ngeen doon ngeen foog ne coxataan fii rek la lii day gaañ nit da ngeen di gaañ fii du coxataan diggi ginnaaw sax dañ la ci coxataan mu reetaan am leen seen xale ngeen coxataan diggi ginnaaw gi da ngay dégg muy reetaan naan nii mais magam jëmm nga koy coxataan ci jëm man mus naa am na benn sëriñ bu amoon benn gel ñii fo gel bi na ko man foo laa bëgg sëriñ bi da ko coxataan ba gel bi mu ne xamutoon ne foofu da koy reetaan loo coxataan normal dee leen coxataan seen karawu jabar yi nii jàpp seen non am na ñu ko mën nag am na ñoo xam ne gis nga buñ la ne nii da ngay ŋaang nii ngay def da ngay ŋaang yow nii day mel ni sa bopp bi leen wekki affaire bu neex laa lay wax nii coxataan karaw jigéen léppam bànneex la yow lan xarit tabaski xuuri sa den koy lakk mbàq yi ñu defar der gi ñu jullee jigéen a raw xarum tabaski lépp bànneex la lépp gis nga nag su fekkee ne def nga nii da ngay gis sa jabar ji nga xam ne yaram bi neexutoon bët yi commencé nag di ubbeeku normal bët yi sa yaram boo ko tegut dóoroo ko bu baax daanu ba muy daanu dafay faj ñaata yoon ci yéen la dal nga yëg ne am na lu lay metti nga laalante mu dëñ te xanaa xamoo buñ la laalee ba sa yaram tas boo laalante waatee mu dëñ décharge daanu bi ci boppam moo lay dimbale laalante garab la waaye ma wax leen garab gi gën a neex ci laalante xam ngeen mooy lan am na ñoo xam ne boo leen laalee am wërsëg am na ñoo xam ne buñ la laalee nga am wërsëg waaye laalante dafay dindi stress ak jaaxle bu nekkoon ci yow laalante daf koy dindi laalante dafay dindi jaaxle ak stress bu mënoon a nekk ci yow jël jigéen xañ ko sa bopp wala nga ber ko ci kër gi tegee ko boor bële naan noo dafa réew danga mer c'est que c'est-à-dire non yaa ngi koy gaañ jigéen doo ko ignorer jigéen danga koy jox attention jigéen danga koy waxtaanal jigéen danga koy tëddee même boo ko laalul sax nga di ko raay mu xam ne mu ngi nekk ak góor loolu dafay jox jigéen satisfaction wallahi nekkut koy bu dugg rek a saf jigéen de dara dàqul nga wéet ak góor ci néeg nga tëdd ci dënam bi ngeen di waxtaan takkatante amul moo dàqal jigéen ñi lu ngeen mënta gis waaye yow ngalaj laj boo meree buñ tegee lekk doo lekk boo meree dootoo tëddee yow daal fee kontaanoo doo tëddee yenn saay nag yëf ngeen yàlla dafa mën a àtte yenn saay góor mer ne du katt day xëy rek di la raas ci biir néeg bi ba pare xoolal buñ lay raas ni ba jàpp la dañuy ubbi rek tooyal dóor dugg dañuy sonn da ngeen di sonn waa loo moom noo koy geddee ak pour lan ngay gedd pour kan ba pare nag gis nga buñ la meree nii ba war a jubóog yow nii war laa katt nga bañ leen lay forcé de tëddee force bàyyi li nga def yow bu sa tànk yi man de ku ma war a laal ak caractère kala naxa katt ndeyam doo dugal da ngay neex la yow da ngay def ndànk de waaye doo meree fële ñëw écarté ma mel ni yéen tamit xoola amu leen jom
buñ leen écarté rek ngeen ràcc ne mel ni lëkk bëgg ko gaaw a joxe ngir coow li jeex du ngeen reewantu tuuti xanaa xamoo góor bis bu demee ba approche la ne moo la ko gën a soxla bañal tuuti waaye yéen surtout ñi ma xam duñ bañ mukk moom daal boo laale ñu ne yow doo nelaw lu sax ngeen mel ni ay lëkk yu jigéen reewantu leen gis nga góor bu la meree nga mere ko bu demee ba wokk la rek bëgg na dara yenn saay na nga gis góor ñu rëy buñ la waree tëddee nii buñ bëggee seet ndax yaa ngi nelaw may ma café foofu may ma café billaahi bëggul café danga koy jox mu teg ci bopp moom daf doon tester ndax nelaw nga may ma café yow it nga xaabari takk sa beccoog sa taatu rëy gëgër ma suukar ko lu ku la laaj kii bëggul café jox ko noonu rek su ko defee xoolal mu góo teg heure bi laa dama war a jóg 6 heures ay rendez-vous ku la laaj sa rendez-vous pare tëdd mel ni ku la teg loxo nga gis xoolal lëg bi mel ni ku xaw a juutu moom it tëdd di xaar ku ko okk rek mu tëdd xoolal nga gis nag ndeysaan góor gi roof loxo bi buy teg ci pooj bi rek lëg bu jigéen bi ubbeeku non man yéen billaay neexu leen a faral benn yoon dee leen aju yéen daal ku leen ngeen ne man bugguma loolu yenn saay réewantu leen ba mel ni ku dof loolu dara nekku ci lu leer laa leen wax dara nekkut ci loolu waaye yéen mënu leen fekk mu naan màggali Tuubaa gi mooy suñu itte moom la ñuy waaj ñii naan ñun gàmmo gi rek la ñuy waaj gàmmo gi ban gàmmo gi dëgg yow bisu juddu yonantu ngay màggal ci la yonantu bi terale mu lay jural doom di la yóbbu ci nundux na ndax doo màggal bisu juddoo moom doo gàmmo ci moom sa jabar yonantu bi moo la teral di moo indi lislaam may la jabar ji ci ngay daanu ci ngay am doom bala ngay màggali ka dekkoon 1900 nangam kenn xamul kañ la gaañu waa doo màggal kii nii nga xam ne moom ci kii doo ko màggal kii gàmmool ci sa jabarkat gàmmool ci sa jabar ay toog rek màggal gi suñu ite màggal suñu ite waa kii doo ko màggal kii màggal ko waaye ñàkk dégg diine képp leen sonal waaye bu ngeen déggoon diine xam ne sa anniversaire yi jabar mooy sa màggal mooy sa gàmm kon bégal sa jabar mooy sa màggal Tuuba bu ko defee bu bés bu mag bi jotee nag 18 safar ñu dem barkelu a ziyaaratu ziyaadatu boo ziyaara yokku màggalu Tuuba pour barkelu la màggal gi dëgg mooy màggal sa bopp ak sa njaboot bu 18 safar jotee nag nga dem solu xitma haddiya jàng xasida jàng alquran ñaanal sëñ Bamba ak njabootam ñaan yàlla ci barke sëñ Bamba ak njabootam dëpp ñibbi bul fa yàqal mbàkke bul fa sonnal mbàkke bul sàcc bul tappale bul jëw demal ñibbi màggal Tuuba benn bis la ci 365 jours yi 364 jours yi des boo ci bëggale sa jabar sa màggal day nangu waaye léeg-léeg nga sëy ak ñoo xam ne duñ la may musuñ la may benn 1 million bu dajee dafa màggal jotee ñu def lu ëpp 1 million finalement yow lan ngay màggal bu dee Cheikh Ahmadou Bamba la daf la yar ci bëgg sa bopp ak sa njaboot ndax moom ca la nekkoon man xawma lan ngay màggal soo foogee ne loolu mooy bëgg Serigne Touba tu te trompes gravement bëgg Serigne Touba mooy def sa wareef ci diine ba mu mët bu mënta mëtit nga def li nga mën te bàyyi li la warul ci diine lii mooy bëgg Serigne Touba boo ci nekkee murit nga boo ci nekkut soppe nga Serigne Touba nag la yàlla barkeel ba murit yeeg soppe yi kenn du perte ñëppay jëriñu waaw wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda la yàlla waxoon sangam ba live bi ma leen waroon a defal jeex na heure bi jeex na
ma di leen sant di leen gërëm bu subaa ci 10 heures heure Sénégal 5 o'clock New York time 11 heures Paris ngeen dajawaat fii ñu waxtaan ci lëf koy kat relation nu muy baaxee point yéen ñi nga xam ne yéen a ngi naan àndalaburi bi di ci gis seen